Y'all ready for this? Freestyle moy paramètre hip hop bi c'est mon nga ñu may tuddi fini ni ñu tok ni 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 waaw langs mi ngi may rimelo Karim mom nek na ben melo manam du ñul du xonku mais bu neexé nel bleu gan sa caméra bi après ma abla mo filmer sama waji sheikh micro ma ngi ni mi ngi ni man ma sheikh ben xala bu toy ak côté man rabbi dama koy duma ko boycotté gis na Karim rabbi ni ma koy téggé gis ke ni mu jéké neex ni tiga déggé ñu togg ci ma fé rim bi duma ko taftafé gis ke ni mu safé bo ba ngi filmer ndax yaang may filmer ma ngi gënë impro ni rim bi di xaw reer ak ben caméra Sony man rabbi dama ci yagga Sony mais dara rim bi dina ko ci tonni ak xaaliss bari gis nga ma ngi ni tok ak langs yow Karim mi ngi sangi melni ko bi jaw Karim di rap di fateli daw ak ren Karim bu jappi fegi daf leni ren di xatarayu kep mic bi di jaayu ma ngi ni sol ben drag Karim ken ne drag du bayyi du ci tayi di freestyle xale bi di dem ak dik Karim mi ngi ni mom rawam dafa sik ndax mom day and ak ay clash Karim ni jakarlok ben caméra est ce dina photo di gene flash Cheikh taxawé côté sol ben chemise ni nga man rap dama ci am maîtrise ni nga ni di freestyle tak ben montar Karim mom limi tek dafa tar shout out recent piece DJ Matar yow ma ngi ni man limay def dama ko xam nank melni koy xamp micro bi fek monsieur Polay robi rimi dañ ma ci topi machine ay rido Karim di rap di fo melni koy lido ni sen ben sac yow Karim mom rap moy sama sac ma ngi ni di freestyle son ay bac Karim mom dafa rabara bam ci ay bagi bac Karim ma ngi ni nga mom kay ñol is bac mo won la nak la Karim limi lak non du olof wala kala Karim ni xaramu nekkal la lak la olof deugentane njay xadaru gene njay tok ci ay jeggenay man bamu jégué digal ngay fulni dama ci nay sumay ñew sank kouta la jël duguma jaga njaay Karim ma ngi ni rabbi da la koy jaay ben portable Karim ma ngi ni oh la la wala ben kol Karim neena mom rabbi da koy tek ci table ni koy jangalé Karim gis nga fekkem ci ni wala ni jongalé censuré ko gaay duñu am censuré ko ak ben casque Karim té microphone ñaaba melni ko sol masque ma ngi ni tok gaay di ma joxe affaire ma xol ni ma ko ci défé xol yi ñu man ni ma ci nekké séfé waaja ngi filmer di téne bi yëkëtiku Karim té microphone nek ben way fippu sol ben kol wala ben musor Karim mo xanga mom rabbi da koy sor bamu tapé ni nga dama gagne dama lay door limay def moy hardcore nel waw gor mangi freestyle wa jangi klaxoné pain Karim té microphone def frein pain bula nexé gis nga rimi ni mu nexé ak ni mu wéxé moy freestyle ni nga nek mako tayal ni sama ci topé duma taxaw gis ken duma stoppé day gëna graw ñëppay nopi gis du gëna graw émopi gis nga bu baax ibil sa nopi boy bi dëkk bopi indi rimi di la ko soti ibil sa xam Karim japp rimi ni mu nex ni xala bu lek xalam wala samba jabaré samba bu yor xalam wala bo gis nga wala bo gis nga for this.